ñu ñëw ci tànn bu am solo bu Cheikh Ahmadou Khadim al-Khadim al-Islami Cheikh Khadim mu doon njiit loo xam ne dëgg yàlla day gërëm dëgg yàlla boo xam ne mooy li gën a kawe ci man nekk kon ñu ko daal ne daa bokk am solo comme ñoo rek moom wax daal ci ay wàllu yu bari waaye comme li ko man ñu ko koy njëkkee yaatal xiyaar ci boppam xiyaar wala xiyaar noonu ko tënkee woon nga si waaye kon di njëkk a leeral ban mooy xiyaar donc ko tënk ci njëriñ rek mun na am solo leadership ak xiyaar bu am solo ndax day loo xam ne bépp mbooloo boo xam ne am na luñ bëgg te ko gisee àgg moom mooy li nga xam ne mooy mën a dimbali bu ko jaar ci yoon kon lu mës a mën a ñàkk la lu mës a mën a ñàkk la waaye nag jaar toujours jëfe mooy jëfe xam-xam day jëfe dara ko jàng ñu modéliser ko indi def ko indi ci ay règle mu ngi doon ak xam-xam li nga xam ne yàgg nañoo wax te xamuñ ndax bu garaate yàgg nañoo way te xamuñ amul yàlla suñu borom ñu ngi xamal importance bu am xiyaar ngeen gëstu daal di ko war a am ndax suñu borom dafay wax ne amul benn xeet amul benn mbooloo mas a am nga ne ñëwee naa leen am ñu ne ñëwee naa leen xaay ñu wàllu bi mu tegee ci yoon